ñu ngi sant bu baax di wax Cheikh Mouhamadou Mountakha Bachir yàlla yàggal ko fi lool ñaanal Serigne Cheikh mii di Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi ak mboolem seen njabootu Serigne Saliou gi di sant bu baax nag ci tawféex gi nga xam ne Serigne bi defalaat nañu ko ñu fekkewaat édition 2025 bi ànd koog nag sunu papa sunu kilifa sunu jëwriñ sëñ Daouda Seck ku ne xam na ni daaw ci heure bi Serigne bi moom la joxoon liggéey bi ren nag mu yeesalaat ko tegaat ko ci loxoom ñu ñëw ànd koog moom fii ci Touba Xelkom. waaw Xelkom de moom bërëbu yàlla la boo xam ni borom li tax mu sos ko lenn ci liñ ci mën a xam mooy fexe ba delloo nit ñi ci yàlla ci nan mooy nit moom mënee solo dellu ci yàlla te liggéeyloo wuñ ko te liggéey bi dafa am luñ ci dële muy ngërëmul yàlla fii képp ku fi ñëw li nga fi jëlee muy ngërëmul yàlla ngërëm loolu lii nag moo nu fi tax a ñëw ndax liggéeyal sëñ Touba bala ca sëriñ bi gërëmee ngërëmul yàlla nga ciy jëlee. bërëb la boo xam ni ku fi ñëw di nga defaru di nga loolu ñuy wax ci ak tarbiya ni muy maralee nit ak boroomam ku fi ñëw loolu nga fiy jëlee loolu yi moo waral sëriñ bi woote ko dégg ngeen sunu sang bi sëriñ Cheikh moom sëñ Saliou nee na bu ko leerul woon nii liñ fi jëlee dara ci njariñ daanaka du ko woote waaye xam gi mu xam ni bërëb bu fas la loolu moo waral mu di ko woote ndax ku ne xam na ni tool bii ñu ne mel na ni ci tool yi ñu fi ne mooy tool bi ci gën a mag booy xool li fi ne ci dugub daanaka bariwul boo xoolee sëñ Daouda Seck daanaka li mu dépassé ci wàllu koppar rek daanaka jënd na dugub ci waaye sëriñ bi loolu yitteelu ko li ko yitteel mooy ñaq wi nga xam ni moom la ñuy ñaq si ci tool gi ku ne xam ne ni moom mi nga xam ne mooy sëriñ Cheikh samp tool yii daanaka li mu fiy def bëgg a liggéeyloo jaam yi ak xam ne ku fi ñëw jariñu moo tax mu samp fi dugub mu samp fi lii waaye daanaka booy xool buñ doon wax naan ab commerçant la wala kuy ab businessman daanaka boo ci doon def lii amoo loo ci mën a jëlee amul gagne-pain amu ci ndax booy xool li ngay dépenser rek ci wàllu gasoil ci wàllu essence ak ci wàllu économie ci wàllu nit ñeeg loolu liñ seen dund ak seen nangam maanaam pertement lay doon kon loolu day delluwaat ñoom ci wax yi ñuy wax ni fii njariñ képp moo tax ñu woo fi nit ñi ngir ñu ñëw jariñoo ko. waaw message bi ma leen wax mooy Xelkom dañ ciy profité ndax at mu jot lañu koy woote te àdduna ku ne xam na ni jeex na ba noppi te fii moom la ñu leer ni ku fi ñëw li nga fiy jële lu ne lu leer lay doon ndax ñun kenn lañ gëm moom la ñu doyloo moom la ñu wóolu muy Serigne Saliou te wax ji mu wax daa leer te daa wér Xelkom 99 bi muy ñëw fii ci Daaru Tanzil bi mu fiy fekk jàmbaaram ja Cheikh Béthio Thioune jàmm sëñ Saliou lim ko wax mooy jëf lu mooy sama liggéey te duma jaawale jëfi kenn ak morom te jëf ju ne xam naa la mu toll ak lañ cey fay kooku nag ku mën a ànd ak moom war ngaa sant ndax war ngaa xam ni yow li ngay def am na ku ko mën a nangu kon ndaw ñi ak àdduna sépp li ma leen wax mooy liggéeyal sëñ Touba day lu jafe la waaye fii ku fi yàlla dimbali nga ñëw fi dana doon lu yomb ci yow kon maa ngi jox message ndaw ñëpp mooy Xelkom saa bu jotatee buñ ko déggatee bu ñu xaar kenn soñu leen na ñëpp buubu na ñëpp daw ñëw te xam ne li ñuy jële fii mënuñu koo jëlee ci feneen ndax Xelkom moom benn bërëb la. moom day suñu papa di suñu kilifa waaye nag Serigne Saliou am lu mu feeñal ci moom mooy ku ne xam ne sëñ Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam la am liggéey bi ko sëriñ bi soseeg léegi jëriñ ju ne jaar na fi
te loolu day wane rek tànki kanamu sëñ Touba tey nag moom la sëriñ bi feeñal jël liggéeyu ngóob mi teg ko ci loxoom loolu yi di leneen lu yees ci liggéey bi muy jàmbaari sëriñ Saliou nag di koo xam ne ni ma ko waxee ci woy ba muy doon gone ba ni mu toll mi ngi ànd ak sëriñ bi ci di ko liggéeyal li may wax saa su ne rek sëriñ Saliou bëri na ay sëñ Daawda Seck am na ñoo xam ne bari nañ loolu ci keppaaram mel nii te kenn xamu leen moom mooy dox nay leen bii fi abadin an faridu googu muy wax saa bu jamono doxee rek mbub bi sëñ Tuubaa yi di feeñ sëñ bi dañoo dox ba jamono nag mu feeñal mbubbam mii muy sëñ Daawda Seck dafa bokk ci mbub bi sëñ Tuubaa yi ndax ku ne xam na ni ko sëñ Cheikh waxee sunu borom dalaa tegu natt nga muñ natt wa te yàlla bu la tegee nattu nga muñ natt wa ku ne xam na ni ndolleen la la ci defal te ndolleen li mooy ndolleen nag mënta rëy ba weesu ñu jël liggéey bu toll nii teg ko ci sax xel kom moom defe naa léegi ñëpp xam nañu ni bërëb la boo xam ne lu fi waay sàkku sunu borom defal la ko bërëb bu fasukaay la fii boo fi ñëwee sax te defoo dara loo fi ñaan sunu borom defal la ko ndax bërëb bu yàlla la asamaan nag nga ñëw fi waddal saw ñaq te bakkaaru làmmiñ astafurlah moo koy dindi waaye bakkaaru ñaq koy dindi fii nag ku fi ñëw di nga ñaqal Serigne Touba